ku ne man nga ko xamal sa bop xamal ko sa bop moy ku ci ne la nga doon yek ak la nga nekkon nga xam nga mengale ko ak li nga yek fim ne ak li nga nek I am a little bit of a amul kenn ku koy fey ku dul yow kokku mom ku na xamna ku jëf ju ñaaw ju ñu téré du bon xam nga ni li ngay jëf ya hein kon kay ku jëf lenen xam nga kon kay ku jëf lenen xam nga ni ya koy fey li ngeen mel li ngeen di def yeenako mom ci legi nak mu ñëwé ngeen doli goor goor bu baax fi jamono tollu yeen am ngeen chance bu reuy ndax nit ñi nga xamne newuñu ci lu melni fi mu danaka dañuy lambut rek xamatuñu sax fuñuy tek sen loxo xamatuñu fuñuy tek sen tank xamatuñu luñu wax ba ci ñi gëna mag ci rew mi ñu nga xamne japp nañ ne ñoo wara gindi nit ñi ci wali doxalinu jamono xamatuñu sax dara bu yeen ko setlo fim nek ni worluma ci worlal ni yeen ni kenn ku ci nek man na jël ci kilifa yi nga xamne ño tey rew mi ku la ci neex diko jangal jamono ko jangal yoon wo xane yu ci bu fekkon tane daf ci tegu te nangula deglu na bañ la weddi nga tek ko fo xane fimu jaar muy dox lo xamne li mo gën li muy dox man xamna ni yeen man ngeen lool billahi la ilaha illa allah I am a man. I am going to go to the house. Ko soule jabi magal suñ tuway xel ko ci man lepp di jël seeni xaliss diko dajal di mako jox ma di ci dimbali ñu bari mu nek secret bo xamne bi man xamna ne loolu la wara def ndax li tax moy da ngeen and ak man te and bi ngeen and ak man bëgg jariño tax ma xamne seen ñak bu ngeen mako day jox ma di ko jox def ci jami yalla yi nga xamne ité won nañ ko da fay del ci yeen lolu ñu di ca dox ba ak ci fi ci ndindi dekk Serigne Fallou bi kon li yef yaangi bëgg mu ak ci no ngi bëgg yegg ci garbu bu fekkon dañu duggon sa xaar bu ne no ngi bëgg di yegg kon doli rafetal dekk ak seen jëwriñ té seen jëwriñ yi gat mat nañ jëwriñ moy pap may mi lam fal ken ku ci nek doxine bu rafet bu ne dox ko waxine bu rafet bu ne wax lepp teunku wat ci Abdou ndaw xol Abdou ndaw wana ban wande mu nek seen jeewriñ ba tay musta yof yof musta delu gannaaw seen bi nit fofu rek nga koy natte nit ku dul delu gannaaw ko xamne do yox yofi do del gannaaw
xolo xalé yi fi nga ñinga Dakaru ñinga joggé ndar ñinga joggé fu nek dama len di jox sama borom direct waye nak seigne fallu sama kilifa da na
Je ne sais pas si tu es un homme. Je suis un homme. Je suis un peu plus de temps.
Thank you.